acca arbitre sifflé waat na combat bi Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru Boy Ndiaye Gaynde Daaru daw na jël ko ñu jàppante waat Boy Ndiaye am na ngemb daw na jël tànk ba Gaynde Daaru bañ mu jëm ko plaqué Gaynde Daaru rasu génn ca Boy Ndiaye jàppaat na waaye Gaynde Daaru jàppul fenn Gaynde Daaru Boy Ndiaye koy fàq muy ñëw baante nañu Boy Ndiaye jàpp na di ko jéem a fàqat muy bañ ñu jàppante ca kaw koroshante Boy Ndiaye Gaynde Daaru yut fu mu jàpp Boy Ndiaye Gaynde Daaru bàyyante nañu ñoom ñaar arbitre bi jox na avertissement Gaynde Daaru nee na ko bëre woo waaye man jaaxle naa ci loolu ku ñu jekku da nga mën a rasu rek nga mën a def doo joxe sa bopp daanu loolu amul fenn Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru Gaynde Daaru ak Boy Ndiaye ñoom ñaar ña ngay léewatoo seen combat yàgg na lool macha allah Boy Ndiaye ak Gaynde Daaru jàppante waat nañu ca kaw Gaynde Daaru ngi dóor ci suuf Boy Ndiaye dafa jàpp taxaw téye Gaynde Daaru ngi dóor Gaynde Daaru ngi dóor ci suuf Gaynde Daaru ngi dóor Gaynde Daaru ngi dóor Boy Ndiaye ngi arrière ku ci nekk da nga jàpp benn loxo ci ngemb Gaynde Daaru ngi dóor Gaynde ngi dóor Gaynde Daaru ngi dóor daal di buux Gaynde Daaru ngi jël ay initiative léegi arbitre bi àtte na leen avertissement Boy Ndiaye ku nekk am nga benn arbitre bi sifflé waat na combat bi ña ngay léewtoo waat ku nekk jël nga benn avertissement léegi Boy Ndiaye nga koy ërtalaat Gaynde Daaru dawaat na jël ko ñu songante daje ñoom ñaar Boy Ndiaye fàq ko Gaynde Daaru ak Boy Ndiaye seen combat bi métti na bëgg naa mbër buy song bëgg naa mbër buy def action ci lu gaaw Gaynde Daaru ak Boy Ndiaye
ku ne am nga benn avertissement saako yi fekk kër yéen a koy fekk dóor Gaynde Daaru ngi dóor di déplacé wu Boy Ndiaye koy ërtal fi mu ne nii ku jël avertissement ñàkk sa combat Gaynde Daaru jël na tànk ba Boy Ndiaye tëj na ko ndax kat abi amul lu arbitre di wax jox nañ Boy Ndiaye victoire Boy Ndiaye daan na Gaynde Daaru Boy Ndiaye daan na ko